Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërë ngeen jëf mbokk yi xaritu internetu Dakar Plus ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen di leen dalalaat ak jàmm ci la chaîne du peuple comme ça su nekk rek nee naa leen li ngeen bëgg a gis wala ngeen bëgg a dégg rek loolu laa leen di andil ba tax na tey nag mu andil daal leen koo xamante ne si foog naa Sénégal kenn dootu ko laajte rawatina nag ci li nga xamante ni moom moo di écran wu Dakar Plus ndax saa su nekk rek bu dara xewee concerné ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck dañ koy dégg waaye tamit da ciy joxe li nga xamante ni moom moo di ay gis-gisam tey nag ma fekk si ko fii ci Show Queen nekk fi nga xamante ni moom moo di Ouest Foire ñu nar a ànd nag tey waxtaan bi nga xam naa ne tey dina ala daw me ndax xam naa ne fi nii damaa mere moo tam fas kanamam waaye garaawul man dinaa ko gérer Cheikh nuyu naa la bàyyi la nga doon bokk internet yi mais maa ngi lay fay sama jigéen maa ngi lay fay bu baax di la fay di fay ki nga àndal sa caméra nga xamante ni sa waay la yéen ñaar da ngeen ko ay couple ngeen da ngeen ma koy nëbb mais xam naa li xew waaw ki ngeen jàkkaar loolu mooy Cheikh Mbacké Wally Ballago Seck international sénégalais taalibeb Serigne Touba ngeen fekk ma nag Ouest Foire sama benn place su jigéen boo xamante ni sama xarit la fu ma nekkul sama kër fii laay nekk ñuy waxtaan man ak ñoom ñu nekk samay nit Show Queen waaw Show Queen fii moom xam naa ne moom non fi maa la gën a xam turu Show Queen ñuy jaay dàll yu baax parfum yu baax réew mi ñu fi bëgg parfum ci ak charbon yëpp fii lañ koy jënd Show Queen kenn du ñoom ñuy samay jigéen di samay xarit moo tax tey ma ne leen damay déplacer émission bi indi ko fii tey waaw ndax nag ku lay defal lu baax ci loo waxal lu baax boo xewlee mu ñëw yow it nag ci li nga nekk da nga ko ciy jàppale daal ñu sama jigéen di sama xarit waa Show Queen daal Ouest Foire en face bureau zor bi kenn du ñoom lii laa wax kuy jaay daal ci réew mi ak saak moo la man comme tout à l'heure ni ma ko waxee rek nee naa ko yow jigéen boo xamante ni ñime na la rek góoram du mer yow cuuraay lañ la taaral rek sa xel mi de man de cuuraay moom franchement moom comme damaa yóbbu feneen lii daal laa am na takkatu sar boobu mag bu fi ne ma dem sar mooy ci fu ne la koy dugal waaw jël kon noonu la d'accord alors Cheikh tey nag ñu nar a waxtaane lu am solo concerné ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck waaye balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni moom moo di juge bi dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di décembre bi dañu gis ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago bu décembre dikkee dafay génn fu ne di fël ci lu nekk ren lan ngeen ñu préparé waaw mais loolu suñu la ko waxee du neex ngeen ñamal ci sec sénégalais non yow xam nga ne non plus dama ne yow bu la loo xam ne surprise la bu ñu la ko waxee du neex comme yow yaa ne yow Wally saa bu ñu demee décembre bu décembre di ñëw day fël fu garaaw xaar ko duggaguñ ci décembre duggaguñ ci mais yow jàpp nga yow xam nga ne le 22 le 23 le 24 Wally mi ngi Gambia loolu waa Gambie ko moom xam nga le 25 Wally mi ngi Mbour le 27 Wally mi ngi Thiès 31 décembre ñu ngi jëm ca Plana waaw kon xam nga ne kay wax dëgg yàlla ak décembre Wally ko moom di ñaanal sénégalais yëpp jàmm ndax xew-xew boo ko wootee ñi seetaan si dañu war a am jàmm ñëw ci jàmm dellu ci jàmm waaw waaye décembre daal faramaaren yee ko moom faramaaren bee ko moom alors ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi ginnaaw bi nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéenay faramaaren yi wax ngeen ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck te ginnaaw ba mu demee ca fee di Bercy Sidiki Diabaté ba ak kàddu ya fa jóg yëpp ngeen ni ki nga xamante ni moom moo di Wally moom moo nekk parrain bi d'après li ngeen wax naka nga gisee loolu non dépassé naa nag di waxaat loolu dépassé naa loolu di ko waxaat ndax wax naa ko ci ku ci nekk wàlla lañu invité loolu bu yàggee sax après sama wax day ñàkk fayda te man lu mën a nekk nag sans caaxaan kilifa laa nag damay bëgg lu may wax sénégalais bu ñu ko déggoo xam ne Cheikh Mbacké mi li ñu wax dëgg la mais waxaat dellu si waat ci Bercy Paris Sidiki non of naa loolu bref loolu moom of naa xam tax ma of ko mooy laajaat ma ci Wally leneen ñu waxtaan loo xam ne émission bi day nice tamit bëgg naa ñiy seetaan ñu bañ ñu xeeb non duñu ñu xeeb noo xam ne tax bu su fekkee émission bu ñu ba léegi ñoo ngi doog a gisee ak yow waaw please su fekkee ne yow man ak yow ci wax naa ci yeneen sites yi waa la xew Paris xam nga ko seetaan nga ko kun invité wul xam nga ko non man xaw ma xaaral ñun ñuy dégg mais ñun kay xamul ku ñu invité waaw dama expliqué dama ne la dépassé naa di wax tudd naan la për lii nangam déedéet d'accord xoolal scène bi rek xoolal la fa xew xool la fa am di nga xam kun invité normal ak kun invité wul waaw ña fa dem ñëpp dama ne la fi Wally jaar amul waykat bu fa jaar li Wally def amul waykat bu ko fa def ci suuf gi mu jaar non dama ne la xam nga yow tey ji am na ngénte yoo xamante ni du la jaral maquillage man ngénte bu may dem dama jaral waaw non dama ne non please am na ngénte yoo xamante ni yow da ngay sol sa yére rek daw dem mais am na ngénte yoo xamante ni da ngay xam ña nga fay fekk da lay jaral nga dem Salo Simon fay xaalis bu bari defar sa kanam jël mbubu mu riste ko ci sa kaw yaa may dégg bu baax waaw kay boo gisee Wally fi mu jaar ci bis ba ak Wally la mu def ca bis ba di nga xam ne kii
wax dëgg yàlla mooy borom bés bi mais dama bëgg ñu waxtaan tey lu lu kii loo xamante ni day nice day dimbali sénégalais ci xel ñu doon nelaw dañuy yeewu ñi xamul woon dañuy xam mais fi luñ fi waxtaana rek dafa yee nit ñi non xam nga am kay boo fekkee émission yi ma def yëpp ci may ma ñëw xam nga ñun depuis boobu ba léegi ñun amuñu ak yow waxtaan tey la ñu am ak yow occasion waxtaan kon suñu droit la bu ñu neexee ñu dugg ci loolu que ça soit di nga ci wax ou doo ci wax loolu nag yow la concerné non c'est clair bu ñu waxtaan benn affaire mooy boo gisee ma ne la dama ko def ak ñi ma tourné ñëpp loolu lañu ma laaj mais yow mi nga xamante ni yaa jàkkaarloog man yow xam nga ne Wally dépassé na fu muy dem te duñ ko woo d'accord Wally xaw ma lan mais loo ko mën a waxal mais dépassé na fu muy dem te duñ ko woo Wally dépassé na fu ñuy dem ñu koy xeeb Wally dépassé na foo xamante ni dafay dem te amu fa place yooyu dépassé na ko dafa am loo xamante ni lu ne ak li ki ci toll mais tamit coow ak bruit daa am ñu ci toll nañ leen ko bàyyee mais Wally non dama ne coow ak bruit ak bëgg ak di yóotu loo xamante ni amoo ko ak bëgg a mel ni te meloo noonu ak di yóotu lu soo xam ne say poos attanuñ ko dafa am ñu ci toll Wally dépassé na loolu xam nga tax ma wax la ko benn affaire mooy nekk Wally fi mu toll nii xam nga ci fu mu toll jël bëtam teg ko ci international job international Sénégal amul lu fi Wally di trouvé ti ban hangar la Wally tegul Wally moo nekk seul sénégalais xale boo xamante ni woote na grand théâtre 3 jours nañu dagg ticket hangar bu ne ci réew mi rek bu ñu fa defut làmb Wally tëgg na fa d'accord non dañu dama ne léegi kon après Wally bi muy dem si Wally ak Sidi kan moo njëkk a tëgg Bercy Wally kon lu Wally di dawati ci biir maanaam Bercy bu doon waa xaar please Bercy bu doon ku ko ñam dee Wally kon waxatuñ ko ñam na ko kon jërëtul bu ñuy waxtaan ci nañuy waxtaan loo xamante ni xam nga mais journaliste yëpp damay bëgg ñu innover di ma laaj normal ñun dañoo laaj normal de ankay loo xam ne tax nga laaj ma question bi mooy bi émission booba tey maa ngi ñu doog a jàkkaarloo c'est normal c'est mon droit waaw mais maa bëggatul comme te journaliste yi ñu innover di ma laaj xam nga bu ñu may laaj wàll dañu ma laaj lu cadre loo xam lu am personnalité mais Wally dem na Bercy daje na fa ak diw Wally dem na Bercy est-ce que invité nañ ko kat non mais bu ñu demee Bercy coow la juddu fa wax ju bëri fa waaw ku indi coow ku indi coow yéen ñi xam ne yéen a wër Wally ak ñu wër Sidi Diop yéen a doon coow non coow mooy parce que tamit yéen non dafa ñaari sinapkat dafa daje waa please ñaari sinapkat ñoo fa nekk sinapkat bu ndaw ak sinapkat bu mag ni fa waykat bu mag nekkee sinapkat bu ndaw sinapkat bu waaw déglu ma dama ne la xaaral déglu ma dama ne la bis ba ñaara fa daje d'accord Sidiki moom bis bi invité xaritam jumeau Wally Ballago dama ne la ñaari sinapkat yu mag ñaari sinapkat ñoo fa daje sinapkat bu ndaw fa daje ak sinapkat bu mag waykat bu mag a fa daje ak waykat bu ndaw ñan ñooy sinapkat yu mag yu ndaw dama ne lu mën a am mooy mooy sinapkat bu mag bi lu mën a am Wally waykat bu mag bi léegi yeneen yu ndaw yi xoolal ku la neex nga jox ko d'accord kon man su fekkee dégg naa la Sidi Diop moom mooy waykat bu ndaw bi non man bu sekkee moom mooy sinapkat bu ndaw dépassé na non please man dépassé naa tudd wax non Cheikh nañ ko waxtaane xaar ñu waxtaan dama ne man xam nga géer rek moo amul dégg-dégg xool ma man géwél la non géer amul dégg-dégg waaye day maye di maye ndooga loolu leen ko wayoon dama ne la jour boobu waykat bu mag moo fa nekkoon ak waykat bu ndaw sinapkat bu mag a mag ak sinapkat bu ndaw d'accord kon li nga wax ni dafay léegi ma waxal la dama ne la Wally waykat bu mag bi ca kaw a kaw Wally waykat bu mag bi mooy sinapkat bu mag bi loolu laa wax d'accord alors kon falaa yi ngeen jàppee Sidi Diop te bis ba lii non dama tudd ma kenn dégg man jour boobu ñu doon seetaan sax te ñëwal Sidi gisuma leen man Wally rek laay gis d'accord man ñu doon sa ñëw sax man ñi daggoon ticket sax gisuma leen waaw Paris daal xam naa ne toog naa sama kër teg sama chicha di xaar laata Diop di ngeen bàyyi ñëw gis naa benn fosse boo xamante ni fosse bu ubbeeku na ma gis kuy ñëw ma ne kan mooy ñëw Chris Brown la wala Fally Ipupa wala Wizkid wala kan la ma gis boobu buy ñëw waaye ba ma séenee rasta laa xam ne sama waaj ay génn ku ñu invité jox la cër foofu ngay jaar yeesaay ñeneen ñi na fuñ jaar loolu da yéen ñoo ngi ko koy laaj ba tey baax na sur boobu Paris am na sareet yuy daw ay witiir lépp amoon na luy daw non am na ñoo xam loolu la ñu ci biir Bercy bi barke maam am na lépp ñun de gisuñu mais boo xoolee kanamu Wally ak bi mu ñëwee ak li xew ak kanam da nga xam ne kii daa nelaw ba yeewu jóge oto la mu ñëw bo am na ñoo xam Paris ñi ngi fay dem ñoo xamante dañuy bokkul nekk fay sàmbur ak yëpp d'accord alors Cheikh lan ngay wax ci li nga xamante ni Sénégalais nag ñu ngi koy wax mooy que influenceurs yi ñoom ñooy jaxase Sidi Diop ak ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck ñoo nekk seen diggante di ruube man kenn mënuma jaxase kenn d'accord sama li ma opté Wally laa bëgg d'accord li ma opté Wally man la bëgg ma bëgg ko man kenn mënumaa jaxase kenn man Wally ma doy est-ce que xam nga ne année bi ma judd ku manqué sax juddu wu ci daa may xool bu baax dama ne la man Wally ma doy Wally ma bëgg Wally laa bëgg yàlla la ma Wally la ma booleel
xooluma keneen man kenn doy ma damaa yéeg ci ñay leneen lu ma wàcc leneen lu ma yéeg muus lay nekk ci man tudduma kenn mais jaxase bi ñu ni ñoom ñoo leen jaxase fi am na fi ñoo xamante ni 5 vies lañ am naan seen bopp waa xaaral plus am na fi ñoo xamante ni 5 vies lañ am ni mu amee ci journaliste yi ñoo xam bu ñu dugalee vidéo juróomi vie lay am 5 vies maanaam non xam am na journaliste yoo xamante ni man bu ñu ma vidéo bu ñu ma dugalee mënul am 100 personnes ñu ko seetaan kon sama image laa yàq ak ñoom waaw am na nag senapkat yoo xamante ni bu ñu ma sénémee bu ñu ma dugalee 2 nit a koy seetaan kon dafa am ñoo xam dañuy wuyoo tur bi mais nekkuñu ko am na fi ñoo xamante ni dañ naan la non man senapkat laa barke borom Tuubaa yaa leen ëpp ay vie am na fi ñoo xamante ni ñoo naan ay waykat lañ yaa leen dàq way loolu dafa am ci Sénégal bi yëpp yaa may dégg mais am na man daal ki ma xamante ni mooy sinapkat normal ay millions yi doomu aadama di ko fii te xam ne bu ñu doon joxe médaille moom lañ koy jox mooy ñaaxarañ loo leer na waykat bi fi nekk xamante ni tey boo amoon léegi sa 100 millions di tëgg bis bëgg mu jurale yeneen 100 millions moom nga ko jox mooy Wally Ballago loolu la d'accord alors après sortie Mbaye Sy Ndiaye bi du ñàkk ni ko seetaan nga ko li mu wax ci seetaan naa ko moom moo di Boucher Ketchup comme quoi que dafa rancunier bi nga xamante ni mën nañ ko wax ak acharnement bi ci Wally Seck dara waralu ko lu may ko dafa ñëwoon chaîne am bëgg a li muy wax noonu dama ko see voilà xam nga lu ma fekkul ci Wally yow dama ne man dama lépp mu fekk ci Wally ginnaaw yàlla parce que si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Mbaye Sy loolu mooy wax noonu penc mi la xew wax na dëgg d'accord loolu wax na dëgg dama ci tegaat am na beneen fecckat boo xamante ni sama xarit la ma xujja mës naa ñëw penc mi ne bërët di fecc Wally ne ko boo bëggatee fecc de bul jaar ci kaw sey mi ndax nit ku nekk la may liggéey mu koy jari mu ci jari ay nit da ci jari ay famille waru ko fowee Wally fowul foluwul mën nga ko gis mu tuuti gaaw a kaf di reetaan ak yooyu mais ku am fule la ku mat la xam naa ko léegi nag loolu dafa am ñoo xamante ni loolu bu ñu leen ko defee ci la ñuy jàpp en ak nit xam police dafa génn daal ne kii nan xool xolam ndax lii nekkul bañ kese yaa ngi dégg baax mais boo dikkee nit di way Amérique ngandul ci Wally foo mën a jóge ci àddina boo ñëwee da ngay jaar ci yoon rek boo jaaru ci yoon Wally teg la ci yoon ndax mënoo ñëw nit di way ngay siif te am ñoo xam seen fecc daa metti ndax déggunu seen yaram dafa am code léegi boo dikkee seen bu mel ni penc mi ne bërit def ne tiital nit ñi il faut que ñu ne la yow foo jógee da nga jàpp ni foo doon dem leen tiital suur boobu daal déggoo ma ne la amul code yow yaa koy tudd wala rek man vraiment waaye dama ne ko toll ni Wally di way nga jaar fi boo personnalité mooy da ngay ñëw jaar fi nga war a jaar mais tamit Cheikh est-ce que jàppoo ni loolu tamit humilier la ko maanaam ñàkkal kersa nit ki wala lan la jàppe woo ko loolu bu jaaroon fi mu war a jaar loolu du am d'accord toog leen ngeen dégg toog leen goo dégg daa am ko jóge place am bu ñëpp toogee seen place toog leen du am d'accord boo ñëwee fekk waykat di way nga jaar personnalité da ngay jaar fi nga war a jaar man xamul naa ne affaire bi lii rek la mën a nekk nekkul bañ kese lu ñu wax nga ne lii lu ñu wax nga yuuxu ne Wally li nangam ak nangam te Wally comprimé barki Seydunaa Muhammad ku ko bañ génnal dëkk bi xool ma Wally ku ko bañ génnal dëkk bi dafa am ñoo xam dañoo bëgg a mel ni moom mënuñu mel ni moom waa xaaral dafa am ñoom dañoo bëgg a mel ni moom mënuñu mel ni moom d'accord waaye dama ne la ku ko bañ bu yóbboo nga génn dëkk bi billaahi wallaahi taalaay li ma lay wax nii xam nga ko xam naa ko keneen xam na ko ku mel ni Wally ci waykat yeewul ci réew mi waaye war na kan da nga naan ma kenn ku mel ni Wally fii ci réew mi la fi nekkal non waxuma ay morom non man tudduma ay morom dama ne wax ma kenn ku mel ni Wally ci réew mi xam nga ku ci nekk xam nga daal suñu Sénégal ay waykat la mais amul star amul star yow star non dama ne Sénégal ay waykat la am non waykat dafa am ndaanaan am ak star boo xam ne day lamboo waykat Wally dafa boole ñett yëpp Wally day star ba pare di waykat di ndaanaan d'accord Sénégal nag bari na ay waykat mais du na star dégg nga ma waaw loolu la Wally star la ndaanaan la waykat la ñu bëri daal dañu jàpp ni ko loolu noonu toroxal la ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Boucher ko Wally da koo toroxal moo tax tey ji fugg bi nga xamante ni am na ko ak li mu ko dara waralu ko lu dul ñaataat la loolu bi mu amee léegi man xaw ma peut-être yàgg na wala waa léegi bi mu yàggee ba tey daa tax te Wally jël pee ba tey d'accord dama ne loolu xëyru bi am ak ŋaayoo beeg wax ju ñaaw ji ba tey Wally jël pee ba muy dund ba ni muy dee Wally jël pee xam nga loolu bu la meer loowee loolu nga def penc mi ñëw jaar fenn fi nga jaar foo mu waru fa jaar mu indi la ay wax ngay coow ak yuuxu dama ne la ba nga ko defee ba tey soo mënoon ci Wally dara du jël pee dafa am ñoo xamante ni ñu ngi nungu ci Wally te xam nga tax ñu nungu dañoo dem ba mënuñ ci Wally dara ñu nungul Wally ñàkk pexe daal la ñu nangoo barki Seydunaa Muhammad damaa la gis ñu mbel rek di wax d'accord waaw kay ok d'accord alors ñu dem ci ki nga xamante ni moom moo di Thiat Seck après bi mu nee Wally Seck oto bi mu ko may baaxut yéen ñi ngeen xamante ni jigéen ngeen ko ku ci mel ne Cheikh concentré wul waaye non man maa ngi ci yow yaa ngi dégg ku ci mel ni waa ki nga xamante ni moom moo di Thiat Seck ginnaaw bi nga xamante ni génne na ay propos comme quoi que li ko Wally may mooy oto bi baaxul yéen ñi nga xamante ni da ngeen koo jigéen da ngeen a jàpp ni ko dafa juum mais Thiat nee na moom juumut assumé na assumé bi mu assumé
que ni moom li mu wax dawu ci dara. xam nga Wally ñàkkul fayda. te moom alalam. moo ko may. te ale boo gis dafa am retour. àddina lu waay def na ko xam. mi ngi fi Wally ngi fi. man nee naa la ba yombal xeyam saa taxaw ñëpp taxaw yàlla di atta jaam ñi sa daa juum. daa juum mais moom nee na moom juumul. ba àddina ji dama ne non mën na ko wax. ndax am na ñoo xamante ne dañuy jàpp ne dañ la riposteel taxawal waxal lii nangam ak nangam ak nangam. waaye man de ki ma may oto. moo ma gënal ki ma mayagul dara. d'accord ki ma may oto yëkkati teraanga jox ma ko barke Serigne Salim Mbacke moo ma gënal sama noon bi ni ma xujj di ma xool te ma yu ma dara. ki ma may oto ma ko gënal foofu. oto yombul. yomb na yombul. d'accord nit ki la teral. lam la teral da nga ko war a ndamoo. lam la teral boo dee nit da nga ko war a jàpp. waaye bu la teralee mu def ay mois suñu concert Guédiawaye. caat bi mu yéegee lan la wax. oto ba nga ma may ma nga ca kër ga ma ngi koy dawal. maa ngi sant yàlla. Wally ne ko gisuma sax oto bi. ñu ko gisuma ko. waaw non gisaguma ko sax ndax Tapha ñi ngi la jël otom jox ko caat. d'accord jaarul ci yëkkati waat juróomi million non yëkkati jox xaalis jox Tapha ñi ngi. d'accord waaye ni bu la teralee. di sa mbokkum géwél di sa nawle. da ngay xool ni ngay waxee caat lu mën a am mooy daa juum. xoola ba saa taxaw yàlla di atta jaam ji daa juum. waaw Sénégal nag am na juum nangu ko am na juum ba pare siisu. waaye dafa juum. d'accord waaw ci biir juum googu xam nga nit bu juumee dafa war a baalu mais moom nee na du baalu te du baalu kenn koo xam ne sës na ci Wally Ballago Seck. waaw ñun it baaluñu ko. ah ñun baaluwuñu ko de. non ñun baaluwuñu caat. d'accord ñun baaluwuñu caat Wally la war a baalu. waaw nee na moom du baalu Wally. waaw ok léegi nag moo ko wax yéen ñu ko wër. li ci kanam a ngi nii rawul ay bët. d'accord Wally ngi fi moom mi ngi fi ñun ñu ngi fi. waaw. d'accord alors ñu bëri dañu jàpp ne que caat dafa am ko nekk ci ginnaawam di ko pousse di ko ruux di ko dalal ci Wally. non man nag ku mën a nekk ci ginnaaw caat te keeroo ma. la ngay nekk ci ginnaaw caat koo mën a doon boo nekkee ci ginnaaw caat bu fekk indi nga ni mbër. indiwaat mbër. Wally galgal leen ñii mu roof leen ñu daanu. waaw li ngay demee ci ginnaaw caat def ko ci say mbokk wala sa nawle wala artiste bi nga yor wala keneen ak ku mën a doon. waaw ku mën a doon nag. waaw laa wax. waaw. d'accord alors est-ce que jàppoon ni tamit wax ji ngeen xamante ni waa caat jël na ko jëmale ko ci Wally est-ce que nekkoon ni rancune la ci moom wala dara ndax ñu bëri dañu jàpp ne fi mu ne nii dafa commencé di siisu. moom moo xool xolam rek. fi température fi xolam toll dëgër xolam fi mu toll caat moom moo ko xam. waaw caat damaa jàpp ne géwél la warta siisu di taalib Sëñ Tuubaa. d'accord ndax ni ko Wally def bariwul waykat booy toll ni moom yu mu ko def. saa bu dikkee Wally da koy sargal ndamoo ko tiitaroo ko. yëkkati micro bi mooy jox ko yëkkati teraanga gi mu war a seq moom daal di ko koy jox ubbil ko ay portam. d'accord waaw kon nag moom mi nga xamante ni moom mooy caat moo war a xool. xoolaat. d'accord lu mu def lu mu deful woon wala ci lu mu nekk lu mu nekkul woon. mu xool ko bu baax. waaw. mooy xool moom ci lim ne. xool li koy wax loo lii ak li muy def. mu xool ko bu baax. d'accord yaa may dégg baax. loo xamante ni da nga ko daan def. te daawoo ko def. muy di lay wax bàyyi ko moom ndaanaan la caat daa mën a way. te àddinaam jeexagul. ay wayam jeexagul. ay moromam ñoo fi nekk trouvé. yaa may dégg baax. caat déglootuñ ko woon ndax Wally déglootuñ ko woon. déglootuñ ko maanaam dafa xëy woon daal. waaw mais caat déglootuñ ko woon. mais xam nga Wally secret dafa nekk ci Vogue. ku bëgg a siiw sax Vogue ngay ñëw. xool ma. ku bëgg a siiw sax Vogue ngay ñëw. boo ñëwee ñaari Vogue la nga way ak Wally boo ko daggee dugal TikTok. waaw sànni ko YouTube. waaw mais réew mi li ma la ci mën a wax mooy Sénégal moom lu mën a am. Wally waykat bi. d'accord alors ginnaaw bi nga xamante ni Thiat Seck toog na fu nekk tagg Wally Ballago Seck tey mu génne wax ji nii est-ce que yaakaaroon ngeen ni wax ji nii dina mën a génne ci gémmiñu Thiat. non man yaakaaruma dara woon luy ñaaw luy génne ci Thiat di jëm ci Wally. man noonu naa ko yaakaare ci keneen nag. waaye dafa am ñoo xam mën naa citer seen tur ci waykat yi. ku mel ni Tarba Mbaye. yaakaaruma ci àdduna dina jox ba mu wax Wally lu ñaaw. ndax géwél la. Thiat tamit géwél la de. El Hadj Keita. yaakaaruma ne bis dina jot ba mu wax Wally lu ñaaw. ndax waykat la mi dinaa bootu ci ginnaawam. Baba Mbengue Pikine ginnaaw raay yaakaaruma bis dina jot ba mu wax Wally lu ñaaw. xam lu may ñaan yàlla Sénégal gépp nañ lu si. d'accord na ñëpp lu si. waykat yëpp nañ lu si nekk ci li ñu war a nekk. àddina yàlla moo ko moom te jeexagul. d'accord gis nga bu la yàkkamti taxee def dara. bu la yàkkamti taxee naan puuti robinet dina ubbi ñëpp di xelli. nga rus bu la nit teralee ci dooleem. Wally su ko neexoon lii muy def du ko def waaye Wally am na ñu ko war a may. Thiat dafa juddoon ak Wally. non Thiat daa juddoon ak Wally bi ñuy ngénte ci Wally Thiat dafa toog. non dañuy waxtaan dama lay wax dama ne est-ce que bi ñuy dama ne ndax bi jaa Wally juddoo. moom Thiat dafa defar dara Wally jaaga wala daa am lu mu ko defal te yëguñu ko.
laaj naa la loolu yaa may dégg non dama ne waxuma laaj naa la noonu yaa may laaj su fekkee tontu woo ci loolu ma teg micro yi dama ne est-ce que non parce que man xam nga man fekk ma ngeen waaw non pourquoi dama ne non dama ne moom bi Wally juddoo fekkewu ko d'accord ngénte Wally caat defu ca dara papa coon na ko ngénte d'accord jaagaay yaayam kon ko doom jooju bu màggee ba yëkkati yow magam may la oto bu ci wax lu ñaaw bul def lu ñaaw suñ la mayee liñ lay may teel liñ la may oto bi day sensu caat mais am na ñu moroon dem am na ci ñoo xamante ni liñ sonn ci Wally caat xaaju ko sonn d'accord liñ defal Wally caat defalu ko Wally liñ defal Wally caat defalu ko Wally mais yàlla mooy def wërsëg d'accord nit mën naa nekk ak nit Milan kenn ñëw démb yàlla wërsëgam nekk ci kooku mu jox ko mais yow mi nga xamante ni yaa ngi soog a ñëw bu ñu la joxee wërsëg bul ñaawoo ndax del wax rek mais bul xam lu ñu lay tontu d'accord ku mi ngi mel ni Pawlish Omaro gis nga leen ni ñuy waxantee te lu mën a am mooy Pawlish dafa nekk ci dëgg dafa fekkee ay way ak yooyu doo ko jaay Pawlish Wally bi mu naan Pawlish lii daw na yaram bintu jang sa maam loolu kañ la yaa may dégg baax kon nag jërul wax léegi li fi nekk mooy Wally mooy njiit bi Ramadaan Wally suñu njiit mooy suñu kilifa yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw képp ku yéene jàmm am jàmm ku yoonul jàmm ne yéenewu ma la jàmm koo doon d'accord mais Thiat nee na moom pare na yéen ñi nga xamante yéen a wër Wally Seck heure bu leen tontoo rek moom pare na ci affaire bi ci xeex bi non man du ma xeex ak Thiat sama mag la jabaram sama xarit la d'accord te géwél la may géwél waaw bu Thiat nekkoon sud africain wala malien sax mën naa xeex ak moom mais géwél la noonu caaxaan ma dama Thiat géwél la soxnaam di sunu jigéen dafa am loo xamante ni tamit lu mu am na nga xool xeet bi ñu bokk askanu géwél waaw moom sunu mag la bu juumee te nungu ko ñun ay rakkam dañuy xam ne juum na rek waaye moom bu nungoo rek bu nungoo affaire yi mën na bañ a egg fenn ndax Wally rakkam la Thiat am na sañ-sañ ci Wally ndax Wally rakkam la ñoo bokk askanu géwél bi waaye ku ciy waxateeg Wally na nga xool li ngay wax d'accord mais est-ce que tamit wax jii nii mënul andi li nga xamante ni moom moo di tiraillement entre Guédiawaye ak nga xamante ni moom moo di Pikine coow li bëri parce que tamit Wally Pikine la bokk Thiat non Pikine manqué wun Guédiawaye manqué wun d'accord Balla Gaye Pikine la dafa Guédiawaye la dëkk di fu ma seen fu mu dëkk Pikine xool ma foo ma seen dëkk Pikine la dëkk bañ bëree ñëw ni Balla Gaye 2 fois lu ko ma seen daan d'accord xool ma da ngaa gis waa Pikine rayante wala waa Guédiawaye nit ñi dépassé nañ sax fii nit ñi nekk xam nit ñi lu ñu tal xëy uti bii mënoo am juróomi doom am ñaari jabar mais taxul leen a noppi de boobu ba léegi non man xam nga benn affaire moo expliqué mooy Thiat da wàllu naan waa Guédiawaye waa Pikine war na nga Guédiawaye barke Seydina Mohamed Wally lañ gën a bëgg Pikine Wally lañ gën a bëgg waaw Wally mooy seen waykat boo xamante ni artiste boo xamante ni Sénégal képp ko bëgg d'accord amul parti naan ay fii laa far ay nangam déedéet Wally amul loolu waaye tous les Sénégal dañ ko bëgg ñëpp d'accord alors noo gisee ñuy wax ni que Wally ki Thiat du moins li muy def ni lépp bëgg a dugg si concurrence am digganteem Wally Seck moom moo tax non Thiat yorul xaalis bu mu concurrence am teg Wally yow yaa ngi offensé Thiat de yorul xaalis moo leen Thiat di way am xaalis leen Thiat yorul xaalis nga génn ci li nga nekk bàyyi li ma li ngay wax yow xaalis laa la xoolal léegi bawol naan xaalis waaw jox ma saa xaalis bi xam bawol daan ana saa xaalis bi Thiat yorul xaalis ku dul Thiat sax yorul xaalis bu mu concurrence teg Wally gars yi li ñuy denc pour jënd ci ciment moom la Wally di maye bu génnee dama ne gars yi li ñuy denc pour bëgg cee investir dara d'accord woykat yi ku ci Wally aloon montre bi muy takk nii doo ko delloo si barke Seydina Mouhamed woykat yu bëri joor la ñuy jënde montre xoolal marché joor la ñuy jënde ñi HLM non Pilis dama lay wax xoolal dama lay wax benn affaire pour nga wax dama ne la barke Seydina Mouhamed Rasulullah Thiat yoru xaalis bu mu géere ak Bamba Ali sax may wax Wally la ilaha illallah lu tax la nga yoru xaalis ak Bamba Ali il est quelqu'un waaw non dama ne la dama ne la dama la koy waxee noonu rek Thiat la wax ma Thiat kuy nar a jàkkaarloog Wally dina xeex ci oto bu ñu ma may moteur bi naan moteur bi daa paa nag yooyu suñ la mayee oto kay te oto bi moteur bi am problème da nga war a ne da nga ne cour régional la dugg pour concurrence pour tudd ñu koy tudd waa laaj ko na laaj ay morom ñu bëggoon ñu tudd leen tudd Wally fu ñu nekk ñu leen di laaj ñu ngi mën di ko ñoom Mbaye Gueye Faye dafa la neel Faye waaw Mbaye Gueye Faye dañoo fay maanaam kon ñi concurrence Wally dañoo fay rawaane Wally moo bëggul ki concurrence te moo xam lu war a rawaanam bëgg nga bëgg ko rek soo ko bañee na pat mais bis boo jugee jàkkaarloog Wally dootoo gisati waa rawaan bi ngay jàkkaarlool nii waaw dafa am ñoom seen rawaan moo leen di couvrir ba duñ bëgg ku leen laal waaw mais Thiat boo ko doon digal ni yow du la soo demoon fëgg ko nu mu jubóog Wally la bëgg nii ko fi ni réccu na nga bëgg a wax barki Seydina Mouhamed Thiat ba appelé Wally duggoon téléphone ne ko mais grand bi ci loo nekk
nee na moom réccuwul dawul mbedd Géejawaay lay daw non nit du jàkkaarloo ci caméra yi di wax gars yi 3 heures du matin 4 heures la ñuy xalaat mais ku ci tëdd ba guddi jot xalaat di nga xam ne kii nuy tudd di ma tudd du yoon barki Seydina Mohamed. d'accord mais tamit est-ce que li nga xamante ni Thiat gu wax na ko du firndeel li ñenn ci Sénégal di wax que Wally dafay ngistal maanaam li muy maye di ko maye publiquement dara fekku ci lu may ngistal. non Wally géwél bu gën géer la. d'accord Wally ay géer rek lay dundal. kër ga boo demee ña fay géwél bariwut maa fay géwél. Wally Ousmane Thiam Dogo Pawlish. d'accord Njoogu Mbay amaatul géwél. d'accord Youssou Dieng. amaatul géwél di boo demee xeet bu ne nga fay fekk te ñëpp moo leen dundal kon géwél bu gën géer la. réew mi ah. réew mi d'accord soo ne Wally day ngistal kon ñi ngistal bari nañ xanaa xamoon lu baax dañ koy weer. pour ñu Sénégalais ñoo ko wax du sama wax. waaw man maa dàq ngistal Wally. d'accord man lu ma lay may bu ci nit ñi jàkkaarloo doo ko lekk xamul tax. dafa am ñu bon ñu ne ci réew mi am ñu mën a fen am ñoo xam bu ñu juddoo ba te duñ def lu baax. yow miy toog. su ma la fekkoon xew tey jii su ma waxee yow ci pet doo ma may. lu tax. non dañuy waxtaan non rek kaay dañuy waxtaan rek waa xaar ñu waxtaan rek dañuy waxtaan dama ne yow mi su ma la fekkoon xew ne der wax ci kaw daan na sama jigéen baa ngi nii wax yu baax barki Serigne Saliou Mbacke mën nga maa bañ a may wala see xaar sama wecc bi ñëwagul mais bu ngay ne cat ke jaajat ke géet gaa yi dugg ko am say noon toog Sénégal yi ñun defante dañu ko judduwaale ñun sax boo juddoo ci nekk ci hôpital bi rek waaw nekk ci hôpital bi dañ ngistal mooy njëkk a ñëw après mën a fen ñëw après sosolaate ñëw non caaxaaluma après non ku ne da lay seet si boo nekkee liir ba tëdd nii d'accord waaw mën a fen mooy njëkk a ñëw ak wax loo xamul ndax Sénégal nit da lay romb xamuloo ko dara ñu bari ñuy tudd Wally di ko xamuluñu Wally dara d'accord xamuluñu Wally dara barke Seydina Mohamed mais ci li ñu gis ci seen ni muy ñëpp am jikko ba mais bu ñu def Wally xut bu samaan wala Wally nit la jikko yi ne ci yow moo ne ci Wally day xëy suba du nekk day xëy suba nekk day xëy suba yor day xëy suba du yor xaalis directement loolu dañuy waxtaan. mais xam nga wax ji tamit li ko waral mooy que dañu jàpp ni que am nañ ñu ko jige gën a mérito oto yi te joxu leen ko di ko joxe ñeneen ci ñeneen. waaw mais loolu noonu. Wally la rek. d'accord xam nga tey Wally man mi toog. man mi toog di wax ak yow. kuy booy ku ne la moo ma njëkk ci Wally man kenn laa la mën a wax ne moo ma njëkk ci Wally ndax jour bi ma ñëwee. ñu agressé woon Wally fa laa ko fekk. Zenemar ak Pawlish ay Ousmane Thiam Dogo keneen ku dul ñëw du njëkkoo ma ci Wally. d'accord. da maa gis Wally jox ma oto. déedéet. tukki yi damaa gis ma dem. déedéet. da ngaa ma sa dégg Cheikh Mbacke toog leen wax lu ñaaw. non man maa toll noonu. nit booy ànd ak moom àndal ak moom te yàlla tax rek surtout maa ngay ànd ak ku doful. Wally kum jox dara lim la jox sa sens la. ok. ñaata émission nga ma jël. bëri na. dama laa mës a indi fii ma toog. non tey jii la jot pour ñu ñëw tourner fii. d'accord. àddina lépp day jot. booy ànd ak sa nit gëm ko rek moom sa nit ki. fonk ko ànd ak moom ci ngor. ànd ak moom ci fulla fonk ko te yàlla tax rek leneen lu jot te yàlla bind ko seen diggante ak yow dina ñëw. waaw lu yàlla war a sama diggante moom dina ñëw ak keneen ak keneen. Thiat oto bi sansam la. Ndeye Diaye Bane yaa oto bi sansam la. kii dëkk Grand Dakar te wàllu may scooter sansam la. nekkul ne nit ki boo ko jegee dama ko war a jege naa ko mam defal na kii bàyyi la déedéet waaye borom xel la te dof naaxul lépp lu war nit war am ci moom di ko am ci moom waaye képp kum defal na nga ko gërëm képp kum defal na nga ko sant képp ku gërëm na nga xam ne lii mënoon na koo jox keneen waaye yow sa sens la waaye buñ la jox ba pare nga wét di wax lu ñaaw ak naan kii li ma jox bëgg ko loolu baa dool la moo koy def ak ko bon est-ce que jàppoo ci ni tamit ñi ko topp ci ñu bëri intérêt bi moom moo tax ñu topp ko ñoo xam Wally doful dina jàpp ko nu ko waay toppee xanaa war na ko mën a xam kuy way ay millions yi doomu aadama di la wër ku ci ne nga xam lim sol Wally du dof di loolu moom ma ko wax ci làmmiñam Wally du dof naaxul lan la wax waaw non dama ne dof ça va ku seetaan si soirée xam naa li nga sol d'accord loolu la wax ok Wally mën ta jël ñaata bind génne benn morceau ay morceau yoo xam 21 titres la album bind lépp te bi mu ci tëdd dina la dara kiiwu ci nga koy toppee neen te xamu ko nit yow mii rek far wi la bëgg ak ki la bëgg ak ki lay iri xam nga ko am na koo xamante ni saa bu namee sa su góos rek la lay woo waaw non exemple dañuy waxtaan la am na góor ñoo xamante ni fekk namuñu sa benn ci su góos ak raay la fen ak xool nuñ la sàkkoo duñ la woo am na koo xamante mi ngi lay lijjanti ba lekk nga naan nga simis bi anamu ma jëlale simis bi carax bi waa doo toog mukk ma ne ñëwal sama kër wala bu ngeen dikkee benn fóon la lay fóon am na ci ñoo xamante ni boo leen déggee samedi la ñu rëbërëbërëb ba sooy amuñu kun tëdde ñu woo la lekkoon nit noo ànd ak moom xam na ko xool ma nit noo ànd ak moom xam na ko dafa am nag ñu baax di wax ak duñu wax am ñoo xam duñu gis teg seen tànk waaye nit yooyu la mais nooy ànd ak nit xam na ko xam na ni Cheikh Mbacke ànd ak moom xam na ni keneen ak keneen ànd ak moom ndax Wally géwél la doful dina jàpp ko waaw yi mu xam lu mu war a bàyyi sëg fëkkatal yi muy fëkkatal di bàyyi affaire yi muy sedd non non comme tey nga def ko dara ñu bari dañ koy tooñ mu leen di baal
baale bi daal dafa bëri pour non dama ne ñu war dañ koy tooñ mu leen di baal waaw da nga jàpp ne waru baale ku ci ne na nga ànd ak moo xam am na ñoo xamante ne waale tax ñoom gel moo tax ñu am gel waaw lu tax loo non barke Seydina Mohamed am na ñoo xam bu leen jigéen ne rek dama laa bëgg bu àdduna mën bu fi wàll néewutoon ba àdduna tukki mën nañu ko bañ a dégg non dañuy waxtaan xaaral ñu xam man star la d'accord damaa mën a solu damaa civilisé yokku na ma damaa yokk waaye barke Seydina Mohamed fu ma taxaw rek da ngay xam ne roy dundoog piir waaye am na ñoo xamante ni sans waali duñu am gel sans waali duñu am gel waaw réew mi am na fi am na ñoo xam ne Macky Sall tax ñoo am gel tax loolu non am na ñoo xamante ni Modou Lo tax ñoo am gel ndax dañ koy korop naan Modou Lo am gel yoo xam Modou Lo lañu bëgg am ñoo xam Balla Gaye tax ñoo am gel waaye ku ci ne fa nga nekk ba tax loolu defal la yàlla defal la loolu na nga gërëm kooka xam nga laa bañ nit di la defal ngay lekk ci ndabal nit waaw di suturu ci yëfi nit toog ñu tudd nit kooku rek ngay wax lu ñaaw te Sénégal loolu dafay bari barke Seydina Muhammad Rasulullah ki tax nga am dara boo ginnaaw boo gërëmee yàlla yonent bi ak sa sëriñ ak say waajur da nga ko war a gërëm waaw reconnaissance dafa waaw kay mais Sénégalais dafa bari ñoo xam dañoo baadoo la Sénégal dafa bari ñoo xam dañoo mën a fen Sénégal dafa bari ñoo xamante ne dañ naan la ñooy diw te nekkuñu moom Sénégal dafay bari d'accord kuy ànd ak sa nit na nga ko téye kuy ànd ak sa nit na nga ko fonk kuy ànd ak sa nit na nga ko gërëm ci lu mu la may waaw waale nekkul force daa war a defal ñëpp Aline Seck ay rakkam ak Bintu ak Babacar ak Aïssa Seck su ko neexoon lépp lu muy mayee ñooñu la koy jox waaye généreux ak xam àddinaam moo tax mu mën a partager ak jaar fu metti waale pour mu may nit du force waale pour mu jël oto may ko kenn du force ndax bi muy liggéey kenn fekkewu ko dama ne waale bi muy liggéey kenn fekkewu ko lim am ni amul ku ko jox yàlla la ak liggéeyam ak ñaanu waajuram kon képp ku lekkati alalam muy dërëm muy ñaar dërëm na nga ko gërëm moom mais bul toog fenn naan maa tax mu am lii nongam xam nga koy baadool la ki am milliard yëkkati ci 1 million may la nga ne waroon naa weesu fii kii waroon na maa jox 10 millions yow mi ko wax yaay baadool la nit alalam bu la ci mayee nu mu toll na nga ko gërëm dëgg la ku sant nit sax doo sant yàlla dañ koy wax alors lan ngay wax ci li mu wax moom Thiat toujours nee na ki nga xamante ni moom moo di Wally moom bu toogee ci télévision yi ak fu mu di toog da koy tudd mais Wally fu mu toog du ko tudd ba sax woy na ko te boobu ba léegi amu ci benn retour Thiat moo amul lu mu wax d'accord xoolal barke Seydina Muhammad Rasulullah Thiat amul lenn lu mu wax xam nga tax Thiat amul lu mu wax mooy damaa taxaw man mii mu gërëm Wally ñëw Vogue gërëm Wally ñëw Baaramundi gërëm Wally yaa may dégg bu baax Wally yëkkati màggal jot nga ñëw mu jox la xaalisu nag tabaski jot mu jël sa xar ñu jël indi la sa xar ba sa buntu kër yëkkati oto may la waa léegi lu la Wally desal doy na waar Thiat jàngalul Wally ñëw Wally du mécanicien Wally du ma deful benn métier boo xamante ni Thiat moo nekkoon patron ba Wally war koo fay lii yaa may dégg baax a baax kon Thiat amul lenn lu mu xam nga Thiat lu ko war noppi lu tax muy noppi non noppee ko war barke Seydina Muhammad billaahi wallaahi taala non sunu mag la ma bëgg ko lool waaye daa war a noppi te xam ne juum na Wally rakkam la te rakk ju ko fonk la te rakk nag boo amee rakk ju baax waroo koo yemale ak ñoo xamante ni baaxuñu oto ku la ko jox yëkkati xarit Tabaski jox la màggal Tuubaa jot nga ñëw mu yëkkati teraanga ju bari jox la boo yéegee ci kaw seen micro bi muy waye mu jox la ko ngay way saa boo yéegee mu ne tey ngeen dégg dëgg Thiat Seck yegg si na wax lu rëy ci yow mosoo gis président Macky Sall yow ay ministres yi nga doon gis ak ay chef de quartier waaw non Thiat ñooñu rek la doon gis ay chef de quartier barke ay maire koñ yooyu la doon gis keroog bi Wally waree ñu inauguré stade bi Wally def album morceau bu rëy ba woo ay rakkam boole la ca ci première fois boobu ci nga njëkk a jox Macky Sall loxo am na yoo xam bu la ko nit defalee bu la ko defalee bu ndee ay gor rek nañ waxtaan te yàlla tax émission bi nekkatul sax dama lay wax nii ñëpp lay wax ñëpp lay yedd ñëpp laay waxal mooy kon war ngaa mën a toog wax lu rafet waaw Wally yému toog foofu keroog bi nga ñëwee Wally kase bi mu la jox yaa toog ne mu kenn nit mosumaa jox kase bi mel nii bi ma wayee lii mosoo gis président bu journal lañ la ko wan wala mu romb Guédiawaye di inauguré stade wala dara yow li nga doon gis yëpp Thiat ay chef de quartier la doon gis ak ay maire koñ maire Sud maire Yëmbal Sud maire Guédiawaye Nord ñooñu rek la doon gis ay chef de quartier yoo xam 15 kër rek la ñuy seefe non dañuy waxtaan Wally tax nga gis président Macky Sall Wally moo tax Thiat wax barki Serigne Saliou Wally tax Thiat Seck gis nuyoon teg mais moo Macky Sall kon waxal lu rafet coow lee bari rek mais waykat bu mel ni Wally newul ci réew mi da leen a gën a gaaw waykat yu bari boo àndoon ñoom jox leen million dañu lay bëgg a dóor 25000 nga ciy lekk Wally day xaaj ci Wally laa gisee million te du ko compter ne tapit
fii 500 fii 500. mu jox barki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xamewul yére bu cher ak dàll bu cher parfum bu cher bu ñuy jox. yaa may dégg baax. dama ne la gor ni man lay mel. yow lay mel waaw comme na. non dama koo xam. noo mel. damaa xam ni ma mel. ni ma mel moo tax nga déplacé wu ñëw. xam tax ma ne la gor ni man lay mel mooy lii ma lay wax. am na ñoo xamante ne tey Cheikh Mbacké bi mu nekkee Cheikh Mbacké Waal bi tey mosul toog fenn ñu ne Cheikh man nit ñi dañoo ragal a wax Waal dara sax ndax man. waaw as gor day baax day fonk nitam as gor day jàpp nitam. as gor day wax lu baax nit booy ànd ak moom te lim lay defal du force lu mu la defal na nga ko gërëm. waxuma man kese de ñii ànd ak président ñii ànd ak seen i xarit ak ñii ànd ak seen i gel ak ñii ànd ak seen ñiñ bokkal koñ ne ñëpp gërëm ku ne loolu lekk ci jëfi nit na nga ko gërëm fii nga toog nii boo paree da ngaa war a gërëm kii nit dafa war di gërëm di gis li ko nit defal mais baadoolo rek ngay defal daaw ba ren te du ko gis koo koy baadoola kii toog grand bi xaw ma ko su yëkkati woon junni may la paas damaa war na waaye grand merci jërëjëf waay waaw wërta dem rek ma naan est-ce que moom junni yi non nit Sénégal loolu dafa bari noonu dama caaxaan waxuma ci ay caat sekk rek de dama ne na ni gërëm ñi leen di defal nit bu yëkkatee teraangaam jox la xamoo nu mu ko amee na nga ko gërëm ñaanal ko yàlla mu yokk ki la may ñaar téeméer boo ko ñaanal mu yokk mën na laa jox ñaari junni Sénégal li ñuy xeeñ diwawuñ ko da ngay koo xam day fen rek di la fan di yaaw fiis nangam te barke borom Tuubaa dañ ko yónni nañuy jàpp waxante dëgg te noonu nañ jàppante nañ bëggante nañ fonkante àddina yàllaa ko moom lu fi yàlla def rek ne di nga ko am di nga ko am. d'accord alors àdduna yàllaa ko moom te ñun la fi teg mais Wally Ballago Seck coow li gën na yëngu ci moom yéen ñi nga xamante ne jigéen ngeen ko joxoñ nañ leen baaraamu tuuma comme quoi que Wally li mu nekk léegi teyoo ko yéen a koy liggéey ku ci nekk pour gën ko jige nan ngay wax ci loolu comme yow da nga koo jige. waxi Pawlish la loolu de ah. non du Pawlish kese nii fi nekk kay ni koy wax bëri na. liggéey mooy Pawlish kay moo am fi dégg ni faa nga di wax. mooy liggéey Wally. nee na da ngeen koy liggéey pour gën koo jige di ko def ci café yeeg. ay café. ak ñu jóge ci yeneen label yi tamit nee na dañ koy liggéey di ko gas. waaw ñooñu mën na nekk ñooñu. waaw mais ma Cheikh Mbacké di wax dëgg yàlla man de xool kaay ma la sax benn affaire. Wally respecté na respecté woo xam bëgg ma bëgg koo xamante barke Serigne Saliou Mbacké man de Wally est-ce que man damaa wax Cheikh Mbacké may ma café Wally de barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Wally dafa maa bëgg lool billaay wallaay taalaay barke Seydina moom trop yàlla bu ñu gisee ci kër gi daa jënte nañ kaf reetaan kii billaay wallaay taalaay waaw waaye nit ku baax la nit koo xamante nii la su yónnee café sax ñoo xamante ni mag nañ ko wala mu yónni ma café cër la Wally ni mu baaxee su ma yónni woon meew màkk ma dem ndax daf maa amal njariñ waa xamul tax waaye cadre liggéey nañ ko liggéeyuñ ko loolu moom Pawlish mi ko wax nga koy laaj Pawlish mi wax loolu nga koy laaj mais loolu soo koy dégg te da nga koo jige te tamit tuuma bi ci nga bokk parce que ñi ko jige rek la ñu wax loolu nan la lay def non loolu du ma def dara xam sax du ma def dara mooy xëy na ñi ko liggéey dañoo bëgg place xam Wally dafa fees bëgg place pour lan Wally dafa fees nii waaw dafa fees waaye xam naa ne jàpp naa ne góor dama jàpp ne ñàkk jom weesuwul nga jël sa lépp teg ko ci góor ba koy liggéey dama jàpp ne ñàkk jom weesuwul loolu Wally nit la am jom ak ngor ak fulla moo ko eggale fii dégg lu nekk yow mi ko bañoon boo ñëwee di ko liggéey pour mu bëgg la waa lu nekkul ku ñuy gaaw a jàpp ci liggéey barki Cheikh Ahmadou Bamba fii laa la ko waxee tey mais kon man mii toog borom rawaan laa xool ma man borom rawaan laa noonu pas gis mën naa la bu la neexee mën na demal ci sëriñ nga jóg di ma def dara man gis nga man du ma takk dara man bu dul sangu ba set xëy lu neex man du ma takk dara waaye dama ne la borom rawaan la pour ka koy def dara na moytu Wally bi mu nekkee Wally ba tey Wally ba fii lu ne yet nañ ko ba tey mi ngi ni toog te li ëpp solo ci àdduna xam ne nit bu ko amee mën naa réussir xol bu rafet moom la am mooy xol bu rafet waaw kon nag képp ku koy liggéey yow la gis nga waaye nag ne ku koy liggéey na xam ne liggéey day toj bu tojee nag waaw liggéey day toj rek mais booy ànd ak nit àndal ak moom xol bu rafet àndal ak moom bëgg ko ak yéene ko Wally lu mën a am bul topp ne daa dof wala dof Wally la gën a nite lu mu def xam na ko waaw lu mu def xam na ko waaye yow mi koy liggéey ndeysaan dama ne baa du këpp sa kaw barki Seydina Muhammad nit ku garaaw la ak vidéo bi Paris ak fu nga xamante ne mu nee na foofu lañu def Wally di jooy ba tubaab yi di ko yëkkati di ko waaw Pawlish moom xam nga sama xarit la maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal fi mu dem noonu ci Paris ndax du def lu ma yëgul du dugg lu ma yëgul te fu mu jëm ñoo ànd muy sama waay maa ngi koy ñaanal ci Paris googu mu dem dafa am yu mu fay lijjanti lépp yàlla na sotti yàlla indiwaat ko ci réew mi Séeri Jaara maa ngi koy ñaanal jàmm ak gudd fan Pawlish moom lu mu wax ànd naa ci waaw da ngay dëggal li non Pawlish lu mu wax ànd naa ci Pawlish doful dina jàpp ko
loo fekk rek nga mën a nettali loo fekk rek nga mën a nettali képp koo xamante ni nettali na loo fekk du saytaane nga parce que Pawlish li mu wax dafa am ñoo xam ne dañu koo dëggal dama bëgg xam ba xam yow da nga bokk suñu koy dëggal wala dëggal lan li mu wax ni ko Wally dañu ko liggéey ba mënatu toog sax Sénégal non Wally déggoo ma ne Wally du ko liggéey di jàpp d'accord xam nga yonent moo gën ñëpp dañ ko liggéey mu jàpp dafa am ñoo xam seen rawaan bi ñuy yor loo leen sànni ci yow lay jëmaat d'accord xëj na international bi muy xëcc Wally des na tuuti ci kanam nii ay 4 ans 5 ans dootul dëkkati Sénégal lu bari dootu fi tëggati lu bari xam lu tax mooy day fekk mu nekk ca niveau ba ca kaw am pari kër xam lu tax non bu reetaan pari du dara non su ma nee Wally am pari kër nga reetaan day mel ni waaw man tamit reetaan ma gis nga ko yàlla koo bëgg rek waaw xaar non mais xam nga dama man ni ma mel ci Wally gars yi dañuy wax nii rek defeen kenn mënu ko ci Wally d'accord barki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxuma sax ñi fi njëkk man ku bees sa ku kii kenn mënu ma def dara xam nga mooy man li ma lay wax ni yéene la mooy Wally dem ba am pari kër tey interne bu musicien bu mag la dem ba dëkk fa di dem Amérique yooyu ndax da ngay dem ba mi suñu musique doxul ñun Wally ñan lu muy tëgg baaramu ni lay tëgg bu fa tëggee ba tëgg 5 millions bu ko fa amee ci guddi gi bu xëyee daanaka dina mu joxe 4 millions yi 1 million lay dese loolu mënta dundal Wally bu tëggee Vogue noonu waaw léegi nag fi Wally toll ci àddina bi nii c'est international lay nekk léegi bu nekkee international mën na dëkk Paris ndax yenn programme yi muy joué foofu noonu ndax Sénégal amatul lenn lu fi Wally trouvé foofu laay waxee ak yow këru Paris wala këru Amérique jommalul kenn ndax nit ke boo xasee ba nekk nit waaw dara jomb ko foofu laay waxee waaw alors ñu jeexal rek dugg ci li nga xamante ne moom moo di carrière bi moment bi ñu toll Cheikh si lan nga nekk sant sëñ Touba rek sama sëriñ xam nga yow carrière bi doo ci mën a wax ndax saa bu ngeen ñëwee waa rek ngeen may wax xam naa tournant si la gis nga Cheikh bu fekkee ne yow bi ñu fi waxee yëpp waxoo sama àdduna ñëw naa jël la émission fee ca waaw mais mooy inshallah rek mooy carrière bi laa wax ba mu jeex génn ci li nga nekk man kese maa lay introsé di la wax ci carrière bi bàyyi li ngay def ma ñeneen ñëpp doo leen yema dara waal rek non waal parle waxal waal liggéey na ma rek ci Wally ay Wally yow Wally nit ñi di ko liggéey yow Wally di la liggéey barki Serigne faaw ma noonu Wally nit ñi koy liggéey barki Serigne Sall mais man la liggéey barki Mouhamed la dëggan bàyyi aka baax te laa biir ndeysaan boo gisee buñ ko waxee dara rek ma génn mooy damaa xam ne ñu koy waxal xamuñu ko sax barki Serigne Saliou Mbacké billaay wallaay taalaay Wally niveau bi mu toll nii bu ko neexoon du lekkandoo kenn këram bool bi day fees ba doom fu mu dugal loxoom barki yonent yàlla Muhammad ay jànqam yi nga xam ne ci kër gi lañ nekk moo leen di fay sax comme ci nu yónni jéggal ma lay wax baal maaq day ñëw ba ci say nopp sëgg ak fi ñu ko yàlla def te sam papa ne ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm am na ñu bari ñoo naan ba ma su ma amoon dinaa def lii te lu wax rek xam nga tax ma gëm baaxu Wally daa yor ba pare te gën a suufe moo tax ma gëm ko waaw nit nag du ñàkki defo fii kenn ñëwul rek mel ni yàlla ni nga bëgg a mel daa war di mer daa war di xeex daa war di xuloo daa war di jéggale waaw daa war di wane loo xamante ni moom li metti na ma ndax nit la waaye nit la faaw ngeen xam ne nit la yow li ngay def lépp Wally da koy def nit la waaye bul ko jàppe ne Wally kat war ta def lii nangam ak nangam nit la yàlla na ko yàlla defal jàmm Sénégal gépp yàlla defal leen jàmm wax ci carrière bi daal carrière bi mooy ñi ngi waaj ndax dat yi ma bëggoon tëgg yëpp fii duñu fekk bu dee décembre bëggoon naa def fi ñaari programme ñaar waaw mais nag wax dëgg yàlla nii du ma fekk mais suba daal dinaa enregistré loo xam dama koy génn ci décembre bi moom incha allah waaw lu gën a kii daal waaw lu gën a garaaw waaw suba moom incha allah di nuyu nag sama xarit boo xamante ni baabooy la papam di ministre waaw baabooy sama waay la barki borom Touba Mbacké muy sama waay baax lool waaw di nuyu sama beneen xarit boo xamante ni moom it sama waay la xam nga ministre yi doom ministre yi samay xarit la ministre yi nga ko lakkal non samay xarit lan non waaw samay xarit lan ministre yi man samay xarit lañ seeni doom samay xarit lan baabooy bi ma lay wax nii ku baax la day ñëw Ouest Foire Kafretan waaw Abdoulaye Seydou Sow ay baayam Abdoulaye Seydou Sow waaye moom la wayu réy wa baabooy Sow Abdoulaye Seydou Sow ay sa baay yàlla na nekk président waaw borom Kaffrine baax na Baboy Sow Abdoulaye Seydou Sow sa baay borom Kaffrine kon ki xam na Baboy sama géer la yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw di gërëm nag Kélédor waaw ay sa taal sàll yaayam moo yow man fii ba na fi jógee xoola Kélédor ay sa taal sàll mooy waajuram yaayam nag di ko baax waaw Kélédor di sama xarit waaw boo amee yaay ju baax ak yaay joo xam kilifa la ci dëkk bi yar la nii rek nga mën a nemee Kélédor sama xarit bi nga xamante ni foo ma nuyoo boo ma nuyoo rek ma xam ne nuyu nga ma waaw yow doo géer gu bon sa yaay nag laay ñaanal li mu bëgg lépp ci li muy def ci politique bi yàlla na ko yàlla defal
waaw yàlla na ko yàlla defal Aïssata Tall Sall ku baax ku yaru ku yar ay doomam kele door sama géer gi kenn du yow defal lu la neex loo nekk maa ngi ca kele waaw di gërëm nag fii ma nekk fi ma nekk nii mooy Sow Kiwin Sow Kiwin ñooy jaay dàll yu baax Ouest Foire la ñu nekk Sow Kiwin am nay sac Gucci Louis Vuitton Dior carax bu baax parfum bu baax yéen ñi tox chicha comme man ñëw leen seet Sow Kiwin fii ci Ouest Foire la seen numéro téléphone mooy sa numéro téléphone 78 324 55 88 Sow Kiwin Ouest Foire fii ma toog ngeen gisoo mu rafet 70 347 te ni ngeen gis place bi egg na ba fële waaw fii laa toog na lii rek ngeen gis Sow Kiwin Ouest Foire fi la fi Cheikh Mbacké Wade nekkoon ñaanal Cheikh Mountakha Bachir Cheikh Mountakha Bachir yàlla na dund 1000 ans amiin sans ordonnance Cheikh Mountakha Bachir waa kër Baye Niass ki leen fi nekkal dund waa kër Maam Limaamu Laay ki leen fi nekkal dund Alaaji Maalik Tiwaawan ki ko fi nekkal dund Cheikh Omar Foutiyou Tall ki ko fi nekkal dund Sénégal suñu mbokk yi ñi fi nekk yëpp te ñu bokk ñoom diine gi yàlla nañu wér yàlla nañu mucc yàlla defal ma gudd fan lool ànd ko wér ci barke Cheikhul Khadim defal ko nag journaliste yi yenn journaliste yi tamit sonoon nan ma waaw ba tey kon ma ne gaañu fii la ñu toog di ko nekk heure bu ñu tourné rek ñëw di la journaliste yi gaañu wuñu dañuy ñëw di la interroger waaw seen buzz gaañu waaw Sénégal buzz gaañu Dakar Plus de moom gaañu wuñu Dakar Plus de bu amee ñu mën a gaañu waaw nit ñi mën nañu xoolal nit ñi mën nga leen ñaanal lu nekk nuy reetaan mais gaañu kenn bëggul gaañu gisoo nit boo ñëw mën nga ko ñaan yàlla nga aji màkk mu ne amin est-ce que doom yàlla nga dem Italie est-ce que doom yàlla nga dem Paris est-ce que mais boo ne yàlla nga dugg àjjana la àjjana mënu faa dugg te gaañu woo kon waa Dakar Plus yàlla ngeen gaañu ñun gaañoo ko ñu yàlla nañu toog mais kontaan naa Sénégal gi yëpp kontaan naa yàlla nu yàlla defal jàmm musal nu ci saytaane musal nu ci musiba ak balaa musal nu ci dégg gaag déggu ñaaw yàlla nu yàlla gën a yokk Sénégal yàlla na ñëpp wér président Macky moo fi nekk président yàlla na ko yàlla yokk waaw keneen kii ñëw di toog yàlla na ko yàlla ubbil xelam ba mën a liggéey fii nag Sénégal gis ngeen ko ku liggéeyut baax na alors Cheikh gërëm naa la bu baax a baax ci disponibilité bi ak xuloo bu neex bi ak waxtaan bi yëpp kontaan naa ci macha allah man ak yow moom noonu la ku comprendre tey mën nga yaakaar ni dina la mais c'est toujours comme ça na di gërëm fi nga xamante ni ñoom laa nekk muy waa Sow King di leen wax naan xale yu jigéen yu bëgg yu baax yi jeeg ji ñi nga xamante ni dañu seen borom kër yi dañoo bëgg ñu kontaan nañ daw ñëw fii ci Ouest Foire seet si ki nga xamante ni moom moo di Sow Kiwin di moins alors di gërëmaat encore ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk internet Dakar bi ñu doon topp boobu ba léegi di gën a kontaan di leen wax ñuy gën di abonné di partager di bës cloche de notification yi pour que ñuy jot suñu vidéo à temps di gërëm ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci caméra bi muy Ibrahima Faara su Serigne Sall mais dama la bëgg a présenter sama xaritu waykat waaw Vieux Ndiaye waaw kii d'accord Vieux Ndiaye sama xarit la Vieux Kaay kii maag moom dañu yàgg te fi nga ko fekk nii Sow Kiwin fi nga ko fekk nii jigéenam la waaw xam nga Vieux daa xaw a njool mooy borom Fatick doomu ndoy président Macky d'accord waaw wax dëgg yàlla faaw nga am loo wax ci Sow Kiwin waaw Sow Kiwin dañ bëgg nga way ci lu gàtt rek lu neex nga waxaale ci Dakar Plus noo ko gisee genre waaw Dakar Plus waaw noo ko gisee ok wol ma Sow Kiwin mooy borom dàll yu rafet yi ak saak yu rafet yi macha allah Sow Kiwin jonga ma dawul coow kookoy jigéenu Seex Mbàkke Sow Kiwin jom nday darajay baay la nangoo liggéey lekk lañ la xamee ñun bi nga baaxee ba tey bonuloo ñàkkuloo jom ñewuloo gàcce Sénégu yaay dundool Dakar Plus waaye Dakar Plus yee na ngi toj réew mi bàyyi leen xel Dakar Plus moo yëngal réew mi Cheikh Mbacke seede mama woy sama ndaanaan bi doomu yaay Wally Ballago Faramareen baa ngi noonu le déggal loolu doomu nday Faramareen bi Faramareen bi Cheikh Mbacke dégg la mënul ñàkk loolu mënut a ñàkk kontaan nañ bu baax a baax ndax nag bala fekkee nga def émission vraiment ak waa Dakar Plus yoon la dëgg neexul te yaa ma woo sax mais dama ñëwoon rek pour jënd nii rek dem ndax star yeeg ndaanaan yëpp fii la ñuy jëndee Sow Kiwin dañuy teg réew mi fii ko yor ana Marème sama doom moom it mi ngi nii moom it mais soo gisee ma def loolu mooy tukki lu mu sori sori nuyul ma sama yaay xaj na ci moom sama xarit la nekk sama grand ñu yàgg
moom di boo ko Ouest Foire boolewuñu d'accord barki Serigne Saliou Mbacke mu bëgg président Macky barki Cheikh barki Demba Ndiaye bi ñu doon defalee teranga daa ñëw ba ci man ne ma dama lay sedd ndax président defal nañu teranga te ku ko def ku ko wax rek la bëgg ñun ay géwél lañ waaw ñun dun ay elefunti ku def nu wax ku deful doo Vieux Ndiaye sama xarit bi lii mu way ni dama bëgg na ngeen dagg ko xool nu ngeen ko defee ba mu réew mi ndax waykat kii xam nga ne bu ko waale mayoon oto du ci dox wax ju ñaaw déedéet def noonu parce que nag mais ki la may oto sax mais bu oto ba baaxul mais dama jëndi moteur oto ba ndax pneu yaa nga baax oto bi man gis naa ko yàgg naa gis oto bi mais oto ba 4x4 la te 4x4 ku ne xam ne su moteur ba baaxul jëlal 1,5 million dem jëndi moteur rek nga am oto bi gën ci oto yi. est-ce que fan soirée am na quoi looloo ba jaaxal nag caat sama xarit la mais caat da ngaa juum loolu yaay moom lan daa naan nee na moom juumul de barki Serigne Touba non daa juum sama xarit la mais dafa juum ndax tey Wally Seck ku ko yéene la te man du ma ne kenn yaay yàlla te nekkuloo fi taxaw naa soirée Wally màggal Touba jot mu wax Wally ne ko maa ngi nii amaguma nag Wally defal ko teraanga gu rëy nee na juumul yéen daa juum mais moom nee na juumul de waaw loolu taxaw naa ko ba tey kon nag man mii di wax ak yow ndaanaan laa ci réew mi mais Wally musuma koo ñaan oto te musuma may oto yow nag boo dee ndaanaan mu may la oto mais am na ñu mayul dëgg la léegi nag bu la mayee sante ko gërëmee ko du noonu ndax am na ñoo xam ne amuñu oto ñaata ndaanaan ñoo fi ne ñaata waykat ñoo fi ne ñoo xam ne amuñu oto waaw kon Wally nag bu bàyyee ñëpp fonk la yow ne yow la ëkkati oto may la te yemul foofu ak yow day def ak yow ay teraanga man taxaw naa soirée Wally man dama ñëw soirée Wally taxaw di setaan man li ma setaan ëpp sax li may way mais Wally da koy defal teraanga yaa ngi dégg mu leer ma leer Cheikh Mbacke leer keneen ak keneen comprendre nga na nangu ne daa juum rek doomu yaay Thiat Seck sama xarit nga kon coow li mooy Thiat danga juum kontaan naa baax a baax di leen jaajëfal dafa neex macha allah voilà di ko gërëm tur bi nakaati la sax Vieux Ndiaye oh là là Vieux Ndiaye oh là là ma xam naa du ñàkk dinañu am émission waaw ndax nag moom it amoon na fi coow waaw oh là là oh là là Cheikh yow tamit waaw kon noonu rek yow tamit am nga waaw kontaan naa rek mooy kontaan naa yàlla na yàlla def jàmm Sénégal yàlla na fi Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.